yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ginnaaw massage bu Ousmane Sonko ba ñoo nga léegi ci ramassage bu ñooñi Sonko yi yëral xët mu njëkk Le Quotidien bind na ne waa police ñoo ngi waajal ab opération ngir ramasser ñi jàppal tànk Ousmane Sonko ci parti Pastef donte am na ñu ci teg loxo jàpp gi jeexagul ñoo ngi wër ñoo xam ne liñ leen di wëre moo di dañoo def ay audio ñu dégg leen ca ñuy woon nit ñi ñu fippu ci réew mi ak di tëkku ay kilifa yu nekk ci nguur gi ak ci journaliste yu nekk ci réew mi benn groupe WhatsApp boo xam ne ña ca nekk nee nañu ñoo ngi bokk ci parti Pastef dafa ami audio yu ca senne waa police jot ca ñu cay dégg ñu naan nañu taal entreprise yi France moom ci réewum Sénégal bu ñu ca noppee indil takk dere seytaane Vox Populi xëy di ñu leeralal ci xëtam mu njëkk li waral ba waa DIC division investigation criminelle teg soog waa kër Sonko yi ñaari enquête yi ñuy def mu jëm ci mbiri atteinte à la sûreté de l'État moo waral ba am ñu ci xàmmee ba tax ñu teg leen loxo ci Ndakaaru ak ci fu bari ci réew mi gis nañu ay message menace de mort yoo xam ne administrateur bu parti Pastef jabaram ci loolee la ñu ko téye ca yoon naka noonu it yeneen responsable bu parti Pastef fii ci Ndakaaru la Sénégal nañu du loolu rek moo tax ñu leen di rëbb ak di leen wër li tax ba état bi mayul sonkiste yi fu ñu yàq seenu nak moo di nee nañu dañu yore ay image yoo xam ne rafetul ci deru Macky Sall ñuy menacé ne danañu ko tasaare tas ko wisaare ko moo waral it ba renseignement généraux yi ci réew mi jëkk porté plainte gi Mahmoud Saleh porté plainte laas nee nañu bokk na ci lu yokk joote ji coordonnateur Pastef bu Ndakaaru ak jabari administratif parti Pastef journal las xamal nañu ñoo nga ba léegi ci loxoy takk dere ñu leen di enquête libération nañu Biram Souleye Diop administrateur bu parti Pastef jabaram ji ñu tëye ca dikk Patricia Mariam Ngandul la tudd responsable commercial la ca Sen7 Group la ñu koy toppee yépp nag moom soxna si weddi na ko nee na taxewu ci laalewu ci bañ na ko sax ba bokkul ci benn parti politique keneen ku nekk ci loxoy alkaati di Abbas Fall ñu koy enquête libé nee nañu moom nanguwuta sax tontu ci laaj ji ko enquêteurs yi di laaj yéenekaay bi dañu fi ñu toll nag bu ñu moytuwul bukki bi fi màtt ñu bari moo leen nar a màtt ci réew mi mu di article 80 bi moom la parquet bi génnee teg ngir gën a taral tuuma yi ñu leen di toppee topp leen ma ñu toppi enquête yéenekaay mi xëy toppi tànk yu waa section recherche ci at yi ñu weesu li ñuy dégg section recherche ci réew mi bari na bi ci mujj moo di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr te bu njëkkoon waa DIC di division investigation criminelle ñoom lañ doon dégg ci yu bari léegi nag section recherche la ana lu indi loolee enquête dina kay xëy na ci def gëstu bu yaa l'observateur moom xëy gëstu ji ay xibaar ci lettre bi juge bu 8e cabinet bind président assemblée nationale ngir ñu dindil ko immunité parlementaire bu Ousmane Sonko l'observateur nee nañu ca lettre ba x gi ñuy wax amu ca turu Ousmane Sonko carrément ak clairement moom lañu ci tudd source moom xëy ñu tudd turu honorable député Aïda Mbodj ngir wax ñu ne bés bu ñu demoon tey ba war a yegg ci dindi mbalaanum kiirlaayu Ousmane Sonko ci assemblée nationale moom Aïda Mbodj moo koy solal robu avocat député Ndeye Fatou Ndiaye bu parti Rewmi source xamal nañu ne bokkatul léegi ci commission ad hoc bi biig lañu ko génnee lise ko nañu lettre bi non inscrit bind président assemblée nationale moo waral loolee ci la ñu génnee député Ndeye Fatou Ndiaye bu parti Rewmi dugal ca député Cheikh Bamba Dièye ngir mu représenter non inscrit ci commission ad hoc bi commission ad hoc boobee ak plénière lise ko mi ngi ñuy dëggalal ne Aïda Mbodj mooy ki fa war a taxawal Ousmane Sonko ngir défendre ko démb ci talaata ji Ousmane Sonko ak i aliyem lise ko nee nañu ci lu kenn yëgul daje nañu ci ay yaayam te décision ba ñu fa jël wane na ne Ousmane Sonko dana dem wuy ji commission ad hoc ba ñu ko sampal ci assemblée nationale Walf Quotidien nañoo coowal massage li tax ñuy ŋawte Ousmane Sonko ak di ko jaaba jonge fu nekk ci réew mi am na ay magistrat yu jàpp ne ku ko ci mandat dépôt rek doxaloo yoon ki wax ci journal bi donte bëggul ñu xam mooy kan wax na ne amul benn juge bu sérieux buy nangu yóbbu Ousmane Sonko kaso ci coow li journal bi di Walf Quotidien jànge ci ne doyen des juges ak juge d'instruction yu war a lijjanti coowal massage bi ñoom ñooñee la ñu cay dànkaafu coowal massage boobee amoon ca Sweet Beauté lii Quotidien gis na ci ñetti mbir yoo xam ne jàpp na ne ku yedd Ousmane Sonko ci loolee nga koy yeddee ba ci njëkk moo di lan moo tax bi mu yëgee li mu yëg ci yaramam demul cëb kinésithérapeute ngir mu maase ko waaye di dem ci maasekat bu jigéen bali ko ci fekk ko ci ñaareel bi di li mu jël coow li def ko mbirum politique ñetteel bi di li mu ne ay militant am nañu jóg fippu jàngalekat yi réew mi ndax duñu yegg ci fippu ne coronavirus bi mi ngi leen di wan lu dara jarul La Tribune wax ñu ne kuréelug jàngalekat yi di CUSEMS ñoo xam ne ci seen jëmi bopp ne bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi faat na fi ñaar fukki jàngalekat